vendredi le 5 mars 2021 duñ ko fàtte mukk muy vendredi bu metti bis bu ne am na loo mérito waaye vendredi bii moom ajjuma bii méritowul image bii ni ci Sénégal vraiment ñu fàttali rek la maam Cheikh waxoon ni la nga am ña nga ko bokkal koo leen jënd jëru ko maam Cheikh nee na it bari pexe fexe ba nekk ci dëgg ko gën nee na it yéeg ci kaw montagne pour ñu séen la fexe ba làqu ci xuru yàllaa ko gën kon ñuy lancé waat en appel ñépp rek ñu bàyyante xel xam ni Sénégal la ñoo ko moom ku ci ne am nga fi famille te àdduna du yàgg ba nga génn bàyyi famille boobu kon may soññi waat sama boobu di soññ yépp ñu jël affaire yi teg ko suuf woote jàmm